dalina jamm ci tas info abonel ngir dara bañu dina raw dalina jamm xabar bu jamp jëm ci ki xamne modi ndey dak touré mom momé nga xamne animateur le feulé ci 2STV gannaaw ba nga xamantene ñi di ndaw yoni teyel won nañ ko ak garravi go xamantene amon nako ak janom ak nga xamantene modi doyen des juges ci ay questions yo xamantene don nako tontu mom nak lan ko don topé modi lu jëm ci cadre yo xamantene mi ngi koy fessel ci lo xamantene man na indi ab dissolution ci yenn te ci ay institution yo xamantene jëm na ci rew mi waral ñe di ndawi tak der dal di koy wo ngir diko laaj mom nak lam ci xamantene modi munte nek ko xamantene porteur de voix la tamit mbir yu melni di xew ci rew met moni pat patar bu baba day muju nur ni konk complice le ci mbir mom mom momé nak gannaaw ban ko jappé téy ko en garde à vue atay ji alas ko baye ngir mu meuna delu feulé ci kërëm lé nga xamantene modi dossier mbaat ñi nga xamantene ñodi nday yoon yi dañ koy classer mu jëm ci lo xamantene modi dossier sans suite manam dal bo xamantene duñ ca top nan ñaadam waye dal dañ koy baye noné li nga xamantene modi dossier bobu daldi meuna daldi tabi geej lolé nak modi la tuké ci audition ki xamantene modi nday ndak touré mom momé nga xamné da jikon jik ñi ndawi takaré wi daldi koy jox li nga xamantene modi ab convocation ngir mu wuy ci ci talata ji wessu mom nak gannaaw jano gi ci lañ ko jox li nga xamantene modi ab liberté bo xamantene total